bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñu déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen dawal fajar jot ci waxtu bi dellu si na ci kattanu sunu borom tabaraka wa taala jël ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. noo ngi del saat ci sunu waxtaan yi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci weeru avril yi weeral nag woo xam ne tabarakallahu saa bu teroo rek ñu indi li ñu tuddee poisson d'avril jàpp ne fen war naa dagan ci weer wi au lieu ñu góorgóorlu ci gérer suñu temps ba jóg ba génn ci déedéet dañ ci wax yoo xam ne du dëgg tabarakallahu te loolu amul solo. waaye daal man maa ngi woon ci temps démb ba tolloon ci laaya jooju nekk ci Ali Imran 190 ba 194 sunu borom di wax ci biir laaya ja alladina yazkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard ñuy xalaat ci bind gi yàlla bind asamaan ak suuf ak lan la jël ci temps. bu ñu ko xoolee xam ne asamaan ak suuf ak li ko bind ci diggante kun fa yakun danañ xam ne temps ba ca nekk bëriwul. ñoom ñëpp ñu ne rabbana maa xalaqta hada batila lii de bindoo ko lekk ci rek ci neen subhanak faqina adaba naar. tabarakallahu balaaye jeex ma ñëw ci tomb bu am solo boo xam ne mooy li alquran jox temps ak li sunna si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam jox temps maanaam ñoom ñaar boo ci demee ni ñu fonke temps. alquran ku fonk temps la waaye sunna si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ku fonk temps la. alquran façon bu ne wanee na ko ni mu fonkee temps façon bu ne wanee na ko ni mu fonkee temps professeur Djibi ak importance bi nga xam ne moom la jox temps. bi ñu amee indépendance ak léegi buñ joxoon temps loolu weesu nañ fii ñu nekk ci bariwaayu Sénégalais yi ndax recensement bi lim joxe bariwut weesu nañ fii ci yu baree bari ci nooy gérer sa temps. boo laajoon Hadj Malick Ndiaye footballeur yi nekk bitim réew tey fonk seen temps di ko gérer bokkut ak sunu footballeur yi seen digganteeg temps bokkut waaw ya ci aj yëpp xam ngeen ci lu ëpp li ma ci xam. yàlla subhanahu wa taala wan ñu ne temps xéewal la. archivé par archipo.com. xéewal la boo xam ne moom moo koy joxe bu nangu ko jotee mu nangu ko. yàlla subhanahu wa taala di ñu wan xéewal googu ca suuratu Ibrahim mooy bi ñu ne sunu borom li fi ne ci àdduna si doyunu nañ wàññi sunu xale yi. waaw bi proposé yàlla loolu waaw bu jigéen ñi amati doom yu bari waaw wut xaalis yu bare def ko ca yoo xam ne mënoon naa dimbale ñañ jàppe ay way néew doole ba leen def loola xaaj yañ def ca loola dimbale woon na leen bu yàlla taxee
kera bañ waxee yàlla nag li nga wàcc ci kaw suuf doyut nit ñi kera ba yàllay miim ndeysaan subhanahu wa taala kera ba muy miim waaw ndax maître x nangu koo défendre muy défendre boppam nag waaw wax ko ci suuratu Ibrahim saar wam tuddee ki ko gën a gëm ci nit ñi gën ko ci wéetal wa maa kaana minal mushrikiina ci saar wala sunu borom wax ne wa saxara lakum shams wal xamar daa'ibayni wa saxara lakum al-layla wan nahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha sadaqallahu al-azim waaw yàlla nee na maa leen tàggatal jant bi man mi nga xam ne maa leen tàggatal jant bi tàggatal leen weer wi ñu nekk ñaar ñuy dukkat duñ sonn guddi duñ sonn bëccëg ku ne ngay dem ma tàggatal leen guddeeg bëccëg lu ngeen ma masa laaj jox naa leen ko maay ki nga xam ne bu ngeen bëggoon a lim sama xéwal yi mun leen koo natt recensé xéwal yàlla yi nan dem ci suuratu rahman arrahmanu allama alquran ba nim jeex fa bi ay alaa'i rabbikumaa tukazzibaan kenn mënu koo natt ba mu jeex waaw yàlla nañ ci àgg ci tafsir tabarkàlla ba gis la ca nekk foofu kon xool nga temps bi fi sunu borom def mooy jox na nit jant beeg weer wi fi mu nekk nga daat ne ñoo ngi ci le 2 avril kon yëg nga ne mars génn na li la xamal ne weeru mars génn na ash-shams wal qamar tax wala nga dugg ci jumaada thaniya génn ci dugg ci rajab génn ci dugg ci ramadan lay tax nga yëg yooye mooy alxamar la koy wax alxamar moo la koy wax ñu ne séentu nañ weer wi séen nañ ko démb wala séentu nañ ko séenuñu ko li lay xamal loolu weer wee la lay xamal ne génn nañ ci mars dugg nañ ci avril jant bee daa i bay ni waaw ba yàlla bindee àdduna ba léegi mosuñoo gerew mosuñoo manqué oxygène mosuñoo manqué dara tabarkalla waaw mu ne ma tàggatal leen guddeeg bëccëg 24 heures al-layla wan nahaar 24 heures xale bi nga xam ne judd na fi nekk nii exact ci jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk di waxtaan ak yéen moom amagu fi tabarkalla diir bu yàgg léegi la sage-femme yi noppi ci yaayam waaye tabarkalla bu bis bi dellu si rek ñu ne am na benn fan loolu al-layla wan nahaar ñoo koy def sunu borom nag loolu nag ba ngeen ko exploité wa aataakum min kulli ma saaltum lu ngeen soxla am ko ngeen exploité guddeeg bëccëg lu ngeen soxla mi ngi fi yàlla lépp luñ soxla def na ko ci kaw suuf kër ba jot ca nag moom lañ dul def xanaa tudd rek naan ko dana sotti waaw nogay bu jëkkër ji bu weer wi deexee ba nogay jëkkër jëndal ko ravitaillement mboolem li ajuwoo ci kër gi jëkkër ji jënd ko bu ndekki jotee lu nogay di def jël ñaar fukk dem jëndi kilo mburu ñëw ci kër gi meew a ngi fi duukar a ngi fi ndox a ngi fi gaz baa ngi fi kon ndogoy pour mu ndekki day coordonné yooyu rek waaye bu nogoy coordonné wut yooyu nag ba noppi nekk fay xuloo naan ko joxoo ma ndekki borom kër gi tooñul nogoy a tooñ sunu digganteeg sunu borom noonu la ravitaillement yépp la fi def waaw sunu góor ga Haaj Ibrahima Sakho moo ko dal firee noonu lay ndeysaan wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha ravitaillement yépp def naa ko fi noonu nag noo fi coow ndax duñ ko coordonné ba mu daje ñuy coow rek tabarkàlla naan ko li nga wàcce doyut mu ne aha kay wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha yi ma def ci kër gi mun leen koo lim te yéen borom kër yi ku ci nekk la nga def ci kër ga sa jabar mën na koo lim ci bind tabarkàlla mbokk yi maa ngi ci temps ci dundu jullit bi waaw moom la ma waa yëmbal santoon ca benn baraak jamono jële ñu weesu la 16 su ma juumut tabarkàlla waaw ñoom Umar Dramé gaa yi baax yam ko àndal
ci wàllu yitte ji alquran jox temps yàlla ngay waxati ci alquran ca furqaan ca suratul furqaan wa huwa alladi ja'ala layla wa nahaara xilfa wa huwa alladi ja'ala layla wa nahaara xilfa liman araada an yadhakkara aw araada shukura waaw yàlla mu ne mooy ki def guddeeg bëccëg ñooy aylantoo xilfa ñuy aylantoo waaw guddeeg bëccëg dañuy aylantoo su bëccëg ayee jant bi ne dang bëccëg bi leer suuf si tàng bu guddi ayee weer bi ne dang mu xaw a leer suuf si sedd kenn ku ne sag ay amal njariñ nit ñi waaw kenn ku ne sag ay amal njariñ nit ñi kii day ñëw ak kob jantam suuf su tàng jamono ju leer et cetera kii bu ñëwee moom jant bi weer wi lay àndal xaw a leer suuf si sedd boo sulu dalit du la lakk ñoom ñaar noonu la ñuy def waaye it noonu ñuy def nag yàlla nee na liman araada an yadhakkara aw araada shukura mu ne ci ku nara waaru wala moo nara sant ginnaaw waaru ga lu lay waar mooy guddeeg bëccëg ñooy roñ sa dund gi dañuy roñ di la yët ba nga defe ne yaa ci nekk ñu tàmbale roñ di delloo waaw dañuy roñ rek di la yët professeur ji bi yoolu ju lay la fi nahaari wa yoolu ju nahaari fi layli cey guddeeg bëccëg ndeysaan karrul jadidayni xad abla ibaataha wan shaq asfalaha wan shaq a'laha ndeysaan allahu akbar ustaas ba moo ñu ko doon jàngal ca daara ja waaw ndeysaan karrul jadidayni xad abla ibaataha wan shaq asfalaha wan shaq a'laha ndeysaan ca xasida ga laaqaytuha laytani ma kuntu alqaaha jenn waa ju dëkkoon ci benn koñ mu xëy benn bis di dem biroom tasee ku jëkkëram gaañu te waa koñ bi seetaan ko bi muy tinc moom la doon wax foofu ndeysaan waaw seet Oustaz Moustapha Sy bu canal 4 doon ñu ko jàngal ndeysaan yal na ko yàlla yokk wér waaye ci al adabul arabi kooku archivé par archipo.com soo ko jàngee rek sa yaram daw shaa'ir bi dafa génne këram rek di doxi yitte wala muy xëy biroom mu taseeg jigéen jooju nga xam ne jëkkëram dafa gaañu ay at a ngi nii ndeysaan waa koñ bi seetaan ko ak i doomam woykat bi daal ne laaqaytuha laytani ma kuntu alqaaha mu ne daje naag moom jigéen jooju jëkkëram gaañu te waa koñ bi seetaan ko mu ne waaye su ma yëgoon du ma dajeeg moom ndeysaan nga ne ko lu tax mu ne tamshi waxat athqala al imlaaqu mamshaaha mu ne mi ngi dox waaye dox dafa mel ni ku yenu ay saako ndax ñàkk gi ko waa koñ bi seetaan bam ñàkk ko jëkkëram faatu na
luyaas bi mi ngi ak ñetti weeri arrière wala ñeent doom yaa ngi ci kër gi doom yaa ngi jàng te amuñ ku leen fayal amul lu mu ndëkkee tamshi nee na mi ngi dox waxat asqala al imlaaqu mamshaaha nga ne shaayir bi mu ne athwaabuha rassatun yére yaa ngi ràpp yére yim am yi ko jëkkër ji bàyyee woon yére ya ràpp na yére ya furi na wa rajulu xaafiyatun waaw tànk yi dafa fàndaañu maanaam solul dàll wa rajulu xaafiyatun waaw aswaabuha rassatun wa rajulu xaafiyatun wa dam'u tusrifuha fi lxaddi aynaaha mu ne ñaari bëtam yi ñi ngi tuur ay rongañ ci lex yi ba lex yi booy waaw ndax jooy kooku mu àndaloon tabarkalla mu ne karul jadidayni foofu la mooy bayit bi karul jadidayni mu ne song gi ko bëccëg a guddi di song ñoo ràppal yéreem yi xotti kaw ga xotti suuf gi allahu akbar moo tax al jadidayni muy guddeeg bëccëg ñu tuddee jadidayni bu ci nekk day bees sa bëccëgu tey bii bëccëg bu bees la professeur sa bëccëgu tey bii bëccëg bu bees la waaye sa guddig tey gi guddi gu bees la ndax sa bëccëgu tey bii professeur le 2 avril 2014 musul am ci ba professeur ganee adduna ak tey waaye duutul amati kon bu bees la waaye bisu guddik tey gi nun lay mel insha allah waaw guddik le 2 avril wala le 3 avril 2014 tabarkàlla dootul amati mukk moo tax ñu tudde ko jadiiday ni ñaar yu bees yi loolu mbokk yi ku ci ne war na cee mën a waaroo mooy xilfa alxuraan ci yittewoo gum yittewoo waxtu sunu borom giñ ci boppi ay saar yu am solo saar yu wàcc Makka ci jukk yu am solo sunu borom giñ ca lu mel ni guddi yàlla giñ na ca lu mel ni bëccëg yàlla giñ na ca lu mel ni fajar yàlla giñ na ca lu mel ni yoor yoor yàlla giñ na ca lu mel ni takkusaan yàlla giñ na ca lu tax temps yi yàlla nee na wal layli ida yaxsha nga ne waaw mu ne wan nahaari ida tajalla waaw kon giñ na ci ñaar yooyu al layl ida yaxsha mooy guddi gi bu muuree adduna si nga xam ne guddi jot na adduna si yëpp yàlla muur na ko ab baas bu ñu tuddee guddi waaw yàlla giñ ci loolu lu tax temps boobu la yàlla di jàngale wan la ne la benn temps la boo xam ne ña jëm ca moom wala ñi jëm si ci moom la ñuy exploiter pour gaaw a dem ndax guddi moo gën a gaaw ci jegeel yàlla nit ki boroomam subhaanahu wa taala guddi ma ne am na ñoo xam ne guddi ñoom pour nelaw la ak gamaajoo nga xam ne bu guddee fasu yéene sa jëkkër def dara waaw waxoon naa ko keroog ca conférence ba ngeen bal ma jigéen yoo xam ne jàpp na ne guddi moom jëkkëram nemmali rek te professeur xanaa nit ñi xamuñu baatu nemmali yow ak doggali sorewuñu Fallou Cissé waaw luy loolu mooy jigéen joo xam ne fasul yéenee bàyyi jëkkëram mu am ñeenti rakka te waxoon naa la ci waxtaanu fajaru dimanche wi ku yee jabaram ci guddi ne ko nañ am ñaar rakka ak la ci suñu borom sant la ci suñu borom jigee
waaye jigéen ñi am na ñoo xam ne tabarkalla lépp luy xeeti cuuraay dinañ koy jënd luñ ci jublu mooy nemmali la ba nga ne nemm waaw bu ko defee nooy naafila est-ce que da nga julli sax fajar buñ leen nemmale ba nga ne nemm kañ ngay julli fajar tabarkalla ngeen jéggal ma waaye wëllay li guddi dafa doon loo xam ne ci la gaay di jaar pour dem ci seen borom ci la ñuy def xumi layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila waaw uzid alayhi waratil qur'ana tartila ba xëy baax wala gën nit ñi loolu tax sunu borom giñ ci guddi benn temps la bu am solo boo xam ne bii ku jëm ci sa borom temps bu gàtt la nga dem di naafila te boo xëyee doo ko necc li wallayli waaw tabarkalla am na ñoo xam ne defoon nañ ne guddi moom soirée moom fecc rek am na ñoo xam ne tabarkalla moo tax keroog ma dégg ko ne ñu ne nuit blanche mu ne waaw nuit blanche guddi gu weex guddi goo xam ne zéro la di foo ca dara lu dul dóori pooj ak ndagar wa leeg taasu bu guddi ga jeex boo liggéey nga réccu ko de wa arqabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati waaw am Sëñ Tuubaa ca Masaalikul Jinaan waaw ca Masaalikul Jinaan tabarkalla Cheikh Awa Balla Gueye moo la koy nettali yal na yàlla soqali daaraam kon guddee ngu noonu xaasiqin isa waqab waaw ida yaxsha waaye sunu borom mu ne wan nahaari isa tajalla mu giñ ci bëccëg bi waaw bëccëg mooy bi jant bi génnee ba baa may duggaat bu jant bi génnee ba baa may duggaat li nga nekk loolu moo tudd bëccëg waaw loolu moo tudd bëccëg waaw tabarkalla su weesoo na nga ne démb bu guddi weesoo nga ne biig waaw bu weesoo nga ne démb bu guddi weesoo nga ne biig ñoom ñaara ngoog sunu borom giñ ci waaye dafa giñ ci wal fajri wala yaalin ashr muy beneen temps bu ñuy wax fajr dégg nga sunu jotaay bi mu tudd waxtaanu fajar kon jamono ji moo tudd fajar su dellusiwaatee ëllëg ci waxtu wi nga am 24 heures waaw su dellusiwaatee ëllëg ci waxtu wi nga am 24 heures waaw 6h22 ba 6h22 nga am 24 heures ndeysaan fajar nag gaa yi nga xam ne ñoo xam temps ci li ñuy tàmbalee seen programme dinaa ci dikk bu ma ñëwee ci bu noddkat bi di woote fajar waaye sunu borom daa di giñ ci layaalin ashr moom tam temps la fukki guddi yi jiitu tabaski gi Archivé par fukki guddi yi jiitu archive.com. tabaski gi wala juróom-ñeenti guddi ba seddi fukk ci tabaski gi boobu temps itam li ci nit di def moom temps boobu promotion la waaw temps boobu promotion la bu rëy ndax yonent bi nee na lépp lu ñu defal yàlla ci àdduna si ci defal ko ci temps boobu ci la ko gëne moom promotion la bu am solo boo xam ne ëpp na 100% waaye yàlla noonu la giñe ci wenn saar wa duha mooy yoor bu jant bi génnee ba am ñaar fukki minute ak nangam ñenn ña jàpp ko ci 9h22 wala 9h30 ñenn ña jàpp ko ci lu ko yées tuuti ñenn ña jàpp ko ci lu ko ëpp tuuti ala kulli xaal ci jamono jooju la muy yoor it benn temps la boo xam ne yàggut bu góor bi bu jigéen bi yoor bu góor ak yoor bu jigéen ngir bañ nag màggat yi yoor yi di wër ci kër yi lislaam rëddal leen sunnas jullig yoor tudde ko fay naange ndax lu ko mooy màggat yooyu tabarkalla dugg ci koñ yi te kuñ waxtaan ak sa jabar léegi tey nga am ci loolu la naqari ñoom màggat yooyu tabarkalla màggat yoor yooyu waaw léegi tey kuñ waxtaan ak sa jabar rek nga am ci loolu la naqari ndax dañuy am jot buñ julliwut yoor
buñ jullee yoor nag bëgg faa julli ñaar mbaa ñeent mbaa juróom benn mën naa am waajaay ñu ngi si bala ñoo sëlmal tabarkàlla borom kër gi wàcc si bu ko defee màggatum yoor mi du ko mën a ginnaawu këram di fa wax luñ ko wax loowut waaw yéen baal ma tabarkàlla yéen bàjjen yi waaw dugg ci kër jàmbur jamono jooju mën ngaa wax ci kër lu tax ndaw sa déedéet léeg-léeg nga am si bar njàgg nga gis rek muy déconné ndekete yow yaa quelque chose benn àndandoo wala menn màggatum yoor moo fa dugg tabarkàlla wax fa loo xam ne kenn wax loogu ko te itam ku gëm logique bu màggatum yoor ñëwee yàq sëb sëy mbokk yi wadduha jërë ngeen jëf ak si nuñ fa yëkkatee jotaay bi ndax suñu mbokk yi xees ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i kayit bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tuwaat firiñ fàncal la ko ci wolof ñaanal leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi yàlla yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara yanaan du leen ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu